Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina wa shafiina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ikhwatul iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki saxoo di ànd ak ñun ci seen xamle SN TV di ñu seetaan ak di ñu déglu, ñu ngi dellu si waat ak yéen leen ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Seen waxtaan xam sa diina tey ñu ngi ñëwaat ak yéen fa nu tegoon sunu baaraam ci wàllu éducation. Éducation buñ ko waxee nga ne yarub ndaw ñi. Yarub ndaw ñi mooy waral penc mi baax, ndax wax ma say ndaw tey ma wax la say magi dem, ndax ndawi tey ñooy doon magi ëllëg. Ndaw ñi nag bu fekkee ne baax nañu, ñoom ëllëg penc bi ñoo koy yéwénal, ñoo koy baaxal. su ngeen seetloo bu baax suñu magi dem barki dem magi njëkk yi ñoo gën sunu magi dem, sunu magi dem ñoo gën sunu magi tey, sunu magi tey amaan na ñooy gën sunu magi ëllëg. ndax boo seetee tey jóge ci sayyidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ci sahabatul kiram ba ci taabiin ba taabiin salafu saalih ba mu yegg ci ñun, saa yu jamono ñëwee rek yàlla day indi mujaddid, ki nga xamante ne mooy ñëw yeesalaat jamono jooju. foofu la ñuy tëbee ne wa radiyallahu an misbaahu duja wa yanbuul huda wa faydul ami li ahli tuqa mawlana cheikh ahmad ibnu muhammad ibnu salimi tijani asharifu lxasani wa an xalifatihi bahrul ulumi wa markazil fuhumi sayidina cheikh alxaaji omaru ibnu said al futi. nga xool ne ñoom ci cheikh na tijani ba ci cheikh na omarul futi ba ci mag ñu baax ñi fi ne ca Tuuba, ca Kaolack, ca Njaasaan, ca Yoff Laayeen, ba delluwaat wax ne wa an xalifatihima cheikhul jaamiu bayna shariati wal xaqiqa sayidina cheikh alxaaji muhammadul bashiru muntaqa ayadahu llah wa xafizahu wa raahu wa zid lahu sixatan wa afiyatan wa salaama wa anna bihi amin. dellu wax ne wa ridwanullahi an cheikhina wa muallimina al murabbi al cheikh al imam al Huseynu Ba gafarahu llah wa rahima wa askanahu llah fi ala illiyina amin. mbokk yi, loolu du rekk dañ koy tijjee ngir tijji, waaye ay ñaan la ak tawassulaat yu jëm ci sunu mag ñu baax ñooñu. ndax kenn ku ci ne am nga wéeruwaay, te ku amul wéeruwaay dangaa yéex a boobu, dangaa neex a ba max. loola waral sunu wéeruwaay di Cheikh na Tijaani, ñu teg ci Cheikh na Omarul Fuutiyu mi nga xamante ne tey mooy abu diini wa taqwa, ni ko Seyyid Aboubacar Si waxee, maanaam abu diini wa taqwa, waaye yaay abu sidqi wal huda. moo yow yaay baayu diine, waaye yaay baayu ragal yàlla ci kaw suuf tey. waaye yow yaay baayu njub, waaye di baayu lii di abu diini wal huda, abu sidqi wal huda. yow yaay baayu njub, waaye yaay baayu dëggu nekk nit ku dëggu. Cheikh na Omarul Fuuti moo tax ba mu taxawee ca dege mbere jàkkaarloog nit ñi war a wax ak ñoom, kaddu yi mu yëkkati woon jëmeek ñoom muy nazalna haahuna summa irtahalna kazaka dunya nuzulun wartihaalun yazunnu almaru fi dunya xuludun wa xuludul maru fi dunya xuludul muhaal. loolu di kàddu Cheikh na Omarul Fuuti radiyallahu taala anhu. waaw ok ça va.
صلاة الله وآت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة وبعثه لك مقام محمد وذرية رفيق كل mbokk yi jégalu bu baax mu doon nodd wi ndax loolu sunna la boo déggee nodd nga war a comme ni ngay déggee inna sanaan nga war a taxaw muy abu diini wa taqwa waaye abu sidqi wal huda ni ko sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu waxee te mag ñëpp nag seedeel ko moom Cheikh na Umarul Fuuti loolu tax mu nekk suñu wasila ci yaay ak baay ak maam ba ci njabootam gi tey ki fi ne muy Cheikh na Bachir Mountaga Daha Cheikh Umarul Fuuti ba ci sunu sëriñ bi nga xamante ne moo ñu jox wérd te jàngal nu muy Cheikh na al Xuseyn rahimahullah ngir dégg ma koy tudd yooyu ay ñaan la yu jëm ci loolu nag lu koy waral du yaru bi nu yaru waaye loolu day symboliser yar ci nit ndax nit ki dangay am kilifa dangay am kilifa ci diine bi nga xamante ne moom moo lay tàggatal sa roo waaye nga am kilifa it bu lay tàggatal sa jëmm ji nga am jikko ju rafet nga am jikko ju baax loolu mbokk yi kenn ku ci ne may ñaan xale yi ndaw ñi ak waajur yi ñu wutal xale yi ay wéeruwaay ndax sa njaboot soo ko bàyyee rek soo ko booyalee rek nga bàyyi ko mu dem gannaaw buñ jaaree ca juddu gaag ca njàng baag xale ba fa muy nekkee nag mag di ràññee lu baax ak lu bon fexeel nga wutal ko wéeruwaay am na ñoo am dañu naan suñu waajur rek ñooy suñu wéeruwaay te amaan na sa waajur xamul fara day julli waaw loolu yépp nag dañ koy bàyyi xel loola tax nañuy gën a seetal xale yi wéeruwaay bi nga doon jàpp sa doom di ko yóbbu Tiwaawan Tuuba Yoff Laayeen di ko yóbbu Kaolack di ko yóbbu Njaasaan di ko yóbbu fan ka daan yóbbu ba mu nekkee tout tànk foofu lay miin su màggee la koy dévier du yomb waaw loolu de lu jar te ngay communiquer ak xale bi ngay communiquer ak moom waaw ngay communiquer ak moom ndax mag ñi fi nekk ñépp li maam borom Tuuba wax li kulli wirdin yuridul murida li hadratillahi wala mi gis nga maanaam bépp wird ak bépp yoon woo jàpp rek ci mag ñu baax ñi fi jaaroon mu ngi lay jëmee ci yàlla mu ngi jëmee ci hadratul ilaahi mu ngi lay jëmee ci njub ci mbaax bokk yi nañu góorgóorlu loolu lu jar di bàyyi xel la ci njaboot joo xamante ne yàlla dogal na tey yaa ngay bootu ci kilifa yooya loolu tax ñu war a góorgóorluwaat ba nga koy bi nga ko wutalee wéeruwaay ba pare nag mu nekk ca nga ko ci xiir di ko ci ñaax waaye di ko ci sax neexal moom bu fekkee ne dem na ba seen malentendement am sax di nga am foo koy kalaame ci ndax waajur yenn saa yi sa doom di ngeen am malentente ci àddina waaye di nga am foo xamante ne boo yeggee ci sëriñam nga ne ah diw de nanu nangam ak nangam xew na suñu diggante su boobaa sëriñ wa dina xam na mu koy woññee te fekk du sax yëg ne diw ñëwoon na fi ci lu mel moo tax kilifteef dafa am solo waaw moo tax mbokk mi di wax ne ku amul kilifa dangay yomb bu wax ni ko sëñ Moussa Ka na mu ko woy wi na mu ko àndee xam ngeen ne woy wu ku am kilifa am solo ku amul kilifa amoo solo waaw mu indi daal ba ci dernier woy wa nga dégg ne ku amul kilifa day yomb bu wax loolu nag olof a ko wax da ngeen bàyyi ci xel bu baax ñu ngi toll ci kilifteef teg leen fa seen baaraam dinañ ci dellu siwaat waaye ci anamin boo xamante ne di ngeen xam kilifteef dëgg kan mooy doon kilifa ak kan ngay jël def ko sa kilifa mu doon sa royuwaay loolu jar di bàyyi xel la di nga jàpp koo xamante ne dafa waroon wuti kilifa ku waroon a wuti kilifa nga def ko kilifa xam nga su boobaa la xaalo bi pulaar wax nay jar di laajtee ji maanaam ay nag waroon a naanee seeni gémmiñ seeni bopp waaye ñu ngay naanee seeni génn noonu lay nuru yàlla na nu yàlla defal jàmm xale yi bëgg naa ngeen di suivre li bu baax a baax parce que parcours ci xale bi fa muy tànneef ba ca waajur ba xale bi nañ koy ëmbee bu mu imbee bu ñu ko imbee ak matière yi mu jëlee ca yaay ak bàyyi ji bu ngeen toppee suñu kii da ngeen ko ci gis waaye ba xale bi ba muy juddu bay war a jàng lan la war a jàng niñ koy war a jàngale ba kilifteef nuñ koy sàkkaloo kilifa nooy sàkkaloo sa doom kilifa ak
lan mooy njëriñu kilifteef waaye ci yooyu la ñuy waxtaan boobu la ñuy sumbuwaat ci beneen yoon lay doon waaye tamit ak kan mooy kilifa kan la ñu war a jël mu doon kilifa teg fa sa baaraam mbokk yi insha allahu taala dinañ dellu siwaat mottali suñu waxtaan wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh